xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci fan yi ñu génn journal bi Libération daan nay annoncé woon di parquet bi daan nay formuler ab demande de levée de l'immunité parlementaire bu Amadou Ba ak ki nga xam ni moo di Birima Mangara maanaam sàkkoon na daal ñu daal dindi seen mbaraanu kiiraay ñi ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD bu nekk ab annonce nag boo xam ne daal di yoon nay tax membre yi bu nouvelle responsabilité daal di organiser woon ab conférence de presse pour daal indi ay leeral ci yooyu la mbir ab information boo xam ne nag Dakaractu daal na koy joxe nii na juge d'instruction bi daal nay rejeté demande bi nga xam ne parquet bu Dakar daal na koy def ngir ñu dindi mbalaanu kiirlaay bi nga xam ne moo di ancien ministre Amadou Ba ancien premier ministre Amadou Ba ak ci affaire foncière boo xam daal moom mi nag daal dañ ko doon tudd ak ki nekkoon ministre du budget ak nekk ab député jamono ji di Birima Mangara ba tey ci boobu lépp dossier ci la ñuy des ki nekkoon ministre bii di Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Birima Mangara ñoom ñi nag daal ci ab dossier boo xam ne nag mbirum indemnisation la boo xam ni dañuy wax ne daal expropriation bi daal ci ab dossier boo xam ni titre foncier la bu nekk numéro 5058 nga 13833 nga et 1838 nga au profit de la société Sovisco ñu ne ci dossier boobu daal mu nekk nag ab dossier bu complexe loolu boo xam ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon yooyu lay héritier ci yooyu lay suuf ñoom ñi nag daal dañ doon dénoncé ni dañ cee gis li nga xam ne rek mooy ay irrégularité ba tax na daal loolu li ñu jàpp ni ay mbir la nag yoo xam ni mbir la yu jaarul woon benn yoon loolu yi daal tax ñu daal di woon mandaté ki nga xam ni moo di Matar Diène ngir mu déposer ab plainte ci ginnaaw boobee nag ay enquête préliminaire daal nay am ñu doon amal yooyu lay enquête du ñenn ñu dul sûreté urbaine loolu yi mi ngi amoon ci Dakar atum 2022 ci ginnaaw ba nag parquet ba daan na woon nay tijj ab information judiciaire contre X pour nag ay mbir yoo xam ne nag ñu ngi leen doon wax daal li ñuy wax usage et faux maanaam daal usage et faux écriture authentique et privée escroquerie portant sur des deniers publics maanaam daal lu jëm ci wàllum jublang boo xam ne ñu ko def ci alal loo xam ni askan wi ñoom ñoo ko moom loolu nag daal amoon na ay complicité yoo xam ñoom ñoo ci amoon ginnaaw ci mbir moomee nag daal nañ koy woon jox nag juge bu deuxième cabinet mbir moomee nag daal jamono ji mujj gi dafa meloon ni rek lu mujjee taxaw waaye nag ci ginnaaw ba mbir moomee daal nañu jubluwaat ci boobu lépp dossier ci dossier boobu nag daal ci lañ nag sàkk woon ñu daal di dindi ki nga xam ne moo di mbaraanu kiirlaayam Amadou Ba ak ki nga xam moo di Birima Mangara waaye loolu nag juge bi moom moo daal di lànkal lu ni mel ba tey ci boobu lépp mbir sax ñu wax ne daal am na yeneen nit nag yoo xam daal di leen ciy diglu ku ci mel ni Matar Diène ak ki nga xam moo di Tahirou Sarr l'inspecteur des impôts Amadou Diop ak ki nga xam ne moo di inspecteur à la retraite Dame Fall ak ku ñuy wax Maysa Ndiaye ak ki nga xam ne moo di contrôle des impôts Mohamed Moustapha Gueye ñoom ñi ñëpp daal nañ leen diglu kon ci moom la mbir. Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye daan nay lancé vendredi bi ñu génn ay travaux yu jëm ci construction ab usine boo xam ne dafay traité ay château d'eau ci Richard Toll loolu nag daal dina renforcer bu baax a baax alimentation bi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllum ndox mu set ci nooru Sénégal gii mun nag daal tey jii dañ fay tase rek ci Richard Toll pour nag daal di am ab lancement ab usine boo xam ni dafay traité li nga xam ne moo di station ndox mi nga xam ni ndox mu set lay doon bu ñu mën a jëfandikoo mun nag daal dinañ am ab château d'eau boo xam ne nag dina mën a yokk bu baax a baax conditions yi ñu distribuer li nga xam ne moo di ndox mi ci boobu lépp dëkk loolu yi di loo xam ministre bi moom moo ko xam ne ba tey moom monsieur Dièye mi nga xam ne daal ginnaaw cérémonie de lancement bi nga xam ne nag doon nañ ko am te gouverneur bu Saint-Louis daal dafay nekkoon di Alassane Sall ak directeur général de la société nationale des eaux du Sénégal di SONES ak ñeneen ñoo xam ne ay élus locaux lañ usine bi nag dina fournir lu ci ville bi lu toll ci 14000 mètres cubes d'eau supplémentaire par jour nekk nag ab volume boo xam dina yokk ci 4000 mètres cubes d'eau yi nga xam ne doon nañ ko am mu nekkoon loo xam ne du disponible la jamono ji mu nekk nag ñetti château d'eau yoo xam ne bu ci nekk am na buñ ko cumulé daal capacité bi dina toll ci 11000 mètres cubes par jour mu ne nag daal mu nekk ñaari ouvrage yoo xam ne nag dina régler définitivement problème bi nga xam ne amoon nañ ko doon jànkonte ak moom mu nekk ab problème boo xam ne population bi doon nañ ko dund loolu yi Moussa Dièye moom moo ko xamle muy wax nag daal réalisation yooyu nga xam ni dinañ ko def ci yooyu la infrastructure dina tax nag daal mën a répondre favorablement ci li nga xam ne nag moo di soxlay askan wi jëm ci wala am wàllum am ndox ak yooyu noonu nag mu nekk nag ab situation boo xam ne situation bu doy bu am solo lay doon ngir daal sénégalais yi mën a am li nga xam ne moo di ndox ci lu doon benn jafe-jafe. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay dalal ki nga xam ne ab réalisatrice la waaye nekk actrice franco-sénégalaise di Mati Diop moom mii nag daal ci ab cadre projet boo xam ne nag réhabilitation mémorielle et culturelle la tudd moom mii nag daal daan nay annoncé le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko annoncé ci page Facebook am ba tey ci même source bi moom Mati Diop mii daal dafa nag bëgg a accompagner rek gouvernement bi ci projet boobee nga xam ne bëgg nañ daal def li nga xam moo di réhabilitation mémorielle et culturelle moom mii nag Mati Diop ci fàttali récompensé woon nañ ko ci février 2024
bi ñu génn par l'Ours d'or à Berlin maanaam fële ca Berlin ngir ab documentaire bu mu def nekk ab documentaire dawme moom mi nga xam nag ab scénariste la moom miin daan nay wane li nga xam moo di engagement am jëmale ko ci li nga xam ne moo di askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo di Palestine. ab accident bu doy waar moo am ci yoonu Nangalma ci département de Bambey ba kenn nit daal ci ñàkk seen bakkanam moom mi nag mi ngi nekkoon ci ab deux roues keneen ki tamit daal ci am ay gaañu gaañu yu metti lool ñoom ñaar ñi nag daan leen évacuer ci hôpital ngir ñu daan nañ ko évacuer ci hôpital ngir mu recevoir li nga xam ne moo di ay premiers soins maanaam daal ngir ñu daal di koy faj loolu yi di ab xibaar boo xam ne RFM ñoom ñoo ko xamle ci journal bi ñu doon amal ci après midi bi. ba tey gi nga xam ni mooy 48 derniers jours yi daal ñu fi gis ni nag ci Sénégal daal ay mbir yu doy waar wala sax ay accident yu bare bare mi ngi fi xew ca Koutal région de Kaolack 2 personnes ñoo fa ñàkk seen bakkan ci ay circonstances yu doy waar ci ay accident ginnaaw boo xamee ne rek ab minibus moom mi nag daal moom lañ laa di percuté kenn ki bokk ab minibus moo ko daal di percuté moom mii nag mu daal di daanu daal di ñàkk bakkanam keneen ki tamit ab autocar rek moom moo daal di dal ci kawam ginnaaw ba ci la jaare daal di ñàkk bakkanam le 28 janvier bi ñu génn tamit 2025 ab accident gis nañ ko ci autoroute Ila Touba bi ci côté village de Réfane loolu yi nag daal di waral 13 personnes daal ci ñàkk seen bakkan loolu yi nekk ba tey mbir mu doy waar bañ ci tegee nag ay bés rek 31 janvier 2025 beneen drame bu doy waar daal di xewaat ci entre Bambey ak Xombal loolu yi daal di waral fukki nit ak benn daal di ñàkk seen bakkan waaye li ci gën a yéeme nag mooy beneen accident bu amaatoon démb rek muy ay nit yoo xam ni dañ doon jugee fi nga xam ne moo di Diamaguène ngir dem ci benn enterrement bu amoon ci Touba ñoom ñi tamit ñu daal di def sokk ba ñàkk seen bakkan loolu daal kon nekk mbir mu doy waar boo xam ne nag mi ngi xew ci tali bi ci 2025 bi ak léegi. ci ab opération boo xam ne dañ ko doon amal ngir xeex napp gi nga xam ne jaarul yoon ab agent de pêche moom mi nag daal la ñu daal di rek agressé ba daal di koy gaañ ci guddik ñeent jàpp juróomi fan ci weeru février fële ci Joal le ministre des pêches et des infrastructures maritimes et portuaires docteur Fatou Diouf moom mi nag daal daal dinay condamné boobu la mbir moom mi nag daal mi ngi annoncé rek ni dinañ jël ay mesures yu strict ci yooyu lay mbir ci nit yi nga xam ne nag ñoom ñoo def yu ni mel ak ñi nga xam ne sax ñoo nekkoon seeni complice maanaam ñi leen ci jàppale daal di fàttali nag daal dafa am solo lool ngir ñu sàmm li nga xam ne moo di suñu ay ressources te nag loolu yi daal ab priorité nationale la war a doon moom docteur Diouf ba tey mi ngi souligné ni daal importance bi nga xam ne nag am nañ ko rek ngir ñu protéger agent yi nga xam ne ay agent yu engagé lañ ngir surveiller li nga xam moo di protection yi nga xam ni dañ koy li nga xam dañuy sàmm suñu ay ressources ba tey agression boobee nag daal dafay leeral rek ay défis yu bëree bëri yoo xam ne dañ koy jànkonteel agent yooyu nga xam ne ñooy liggéey ci boobu dem mbir ngir fexe rek ba nit ñi mën a respecter li nga xam ne mooy li ñu chartante ak ñoom waaye daal loolu nag dafay wane bu baax a baax rek ñoom li nga xam ne loolu la ñuy dund ci ak métti di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche de notification bi pour bañ a suñu yeneen di vidéo jërë ngeen jëf. même bu dee wàllu wërsëg nit ñi dañ cee rawante. dañ cee ëppalante sens. ndax fi mu toll nii nit ki nga xamante ni dafa juddu ci ginnaaw timis jëm gee kooku dafay doon nit ku bëri wërsëg te bëri yërmaane te mën a dimbalee. ginnaaw timis jëm gee. te doon nit ku yaatu wërsëg. loolu moom xam naa nit ñu bëri xamuñu ko kon. comprendre nga. comprendre day doon nit ku bëri wërsëg. te mën a dimbalee. comprendre nga. bu dee ginnaaw gee jëm xaaju guddi nag day doon nit ko xamante ne dana yaatu wërsëg waaye du dimbali kenn mooy war nga gis nit am bokk ak ñi bokkal te du ci sarax te ku mu lebal da nga ko fay. te ku mu lebal da nga ko fay. loolu waaye donc sëñ bi nag koo lebal la war naa war a fay. heure bi mu judd leen. ak ki nga xamante dafa juddu waxtu fajar. kooku. mbiram dafay sotti te wërsëgam dafay yaatu. ki judd ci waxtu 7 heures 8 heures 9 heures ba 10 heures kooku mbiram dafay jafe day dëkkee wut te du am ki judd ci waxtu tusbaar kooku suñ bam da koy def ma doon ku am daraja ci famille bu mu bokk lu fa sotti loxo mag ca mais ki ñi nga xam ne dañoo judd diggante boobu nga xam ne da nga ne seeni mbir day dëgër mais est-ce que yàlla maye na loo xam ne moo ci jaaree ñoom seeni mbir dana mujj yomb boo leen bëgg a ubbi da ngay xam seen date de naissance xam ban biddiw lañ bokk xam seen i cuuraay xam seen saraxu wërsëg foofu ngay mën a jaar seen date de naissance ngir xettali leen bu dul loolu nag dañuy talax ci àdduna ba sonn te du ñu am dara ki judd ci waxtu takkusaan nag kooku day doon nit ko am day dëgër bopp waaye dafay am kaaraange waxtu takkusaan waaw jëm timis day doon nit ku dëgër bopp koo xamante ne kenn ko mën a jàpp ci gàllaaj waaye nag dafay amee kaaraange lool waaye nag wërsëgam dafay digg doomu du bari lee